président Macky Sall su yeboo xalaataat nu muy delloosee poste premier ministre ci Sénégal ndax ci gis-gisab yéenekaay bi di observateur wéet na lool ci toolab xare bi ci ndum la def ci kanamu xare boobee du dara lu ko wër nepp karange wala ku koy dékkul balya yéenekaay bu groupe Futurs Médias dellu si ci li waraloon nag moom jiitu réew mi mu jële fi poste premier ministre ngir mu ne yëf yi gën a gaaw te bar la woon wàññi escalier yi ndaajaar yépp laata signé wala dogal kon baral jéego yi ngir projet yi ak liggéey bi askan wi ci boppam ku ca ne ak foo fare ci réew mi nga yëg ko bu baax moo doon yéene bi waaye observateur ne ab diir ginnaaw si faw nag ak nangu ci ne baral googee mu digee woon nekk gul lu jëmmoo am nay observateur sax di aji seetlu yu njort moom président xalaataat ci delloo si poste bi donte faw mu jaaraat ci laalaat beneen ñeel constitution bu Sénégal mu njaay Cissé njiital ONG 3D bokk ci société civile bi ne ndokk su doon boobee poste premier ministre day dellu si waat ndax fast track bi mu ne fast gul Sénégal jamono yi nag moom président la mu bëgg mu bar ca gaaw ca tar nday liggéeyam nguur gu Sénégal ngir suqaliwaatu koomu réew mi ginnaaw coronavirus bi laas ne bokk na ci pexe yu mu tëral mooy fomb vacances yi nga xamante ni mooy yu gouvernement bu Sénégal ne ko noonu it juróom-benni weer yoo xamante ni dañuy tegaleb liggéey bu amul àpp amul noppalu waa aar sunu moomeel ñoom ginnaaw corona bi wàllu mbay mi la ñu gis ne jafe-jafe ba ci jéyi sax ku yóbbu ku moywul mu am ca ñu jàng ko ci waa Grand Place ñu naan fa opérateurs yi chantage la ñuy def ci Sine Saloum joxewun fa njiw waaye koppar béykat yee jaaxle lool waral ñuy jëndi ñu ne njiw moomee ca marché ya lu ma it ñu ne njiw mi 750 francs jàpp 900 francs la ñu ko fay jaayee séddaleem intrant yi ci wàllu mbay mit ci kaw gi waa aar sunu moomeel gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey da ca am jàngoro ji moom di coronavirus di wéyal yoonam ak yàqam ci dëkk bi libération ne fukk ak benn ci ñu faatu ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti cas ci ñetti fan kese ak fanweer ak juróomi cas grave ci l'hôpital yi source a ne ko ñun kay on est mal barré maanaam yàqu nañu rek ñeent ñu faatu ñeneen ñëw dolliku ci lim bi def ko léegi téeméer ak fukk ak juróom-benn ci ñu faatu Sénégal ci jàngoroy coronavirus ndox mi nag am solo lool ci xeex bee coronavirus ndax cet gi mbir mi laaj ndox moomee mooy jafe-jafe ci dëkk bi ci le témoin Mamadou Samb Delko ancien directeur général bu SONES di ci wax ne yooyu jafe-jafe nag du ñu tàggoo ak ñoom lu mooy liggéey KMS 3 gi dafa yegg ñàkkum ndox mi mu ne dafa dem ba ci déficit structurel muy bu njëkk ñu koy dund Sénégal te jot na mu ne nanu ko ni defee woon ci atum 1995 ñu def campagne bu yaatu ci wàllum sensibilisation ñaax askan wi ci sakkanalam ndox moomee leneen ci yéenekaay yi di Union européenne mi tëjal ak jawwam yenn ci réew ndax coronavirus gi réewum Gabon ca la waaye fulaay jaay Dakar réew mi it daf ne kàpp ay buntam ngir roplaani waa Union européenne moo waral ci les Échos Samuel Eto'o fils joueur bu ràññiku ci àddina doomu Cameroun di ca ndokkeel ak félicité ministre Gabon bi naatangoom Alioune Sarr it bu Sénégal mata ndokkeel ak président Sall ci seen tontu ñoom it ful la genn gi lanu wan waa Union européenne les Échos ne le Sénégal applique la loi du talion le quotidien it boobee taxawaayu Sénégal lu ubbee jëm ci yegg Union européenne fan nu yegg kese yam leen nit fanu nu yam couvre-feu bi nag la mu amoon ne njariñ ci Sénégal bokk na ci yóbbu chômage technique sàcc seeg agresseurs yi dafa mel ni nag ak yëkkatiwaat gi seen affaire dafa baaxaa tribune ne agressé gi moom takar naa se waat na muy Bourguiba Jet d'eau boulangerie jaune ak gox yu bari ci Ndakaaru du ñàkk xëy na takk der yi police wala gouvernement bu Sénégal indi ci plan de riposte wàllu yoon les Échos dalal juge bi di Souleymane Teliko muy waxi dëggam ci gis-gisu yéenekaay bi Hissène Habré mu ne atte bu tëddeeg njaaxaanaay la am réewum Tchad ci atte bi na mu waroon coopérer mu ne demee wu ni liggéeykati justice yu Sénégal yi ne ci ñaxtoo ki xultu juge Teliko ne ministre de la justice li ko waroon du lenn lu may mu dalal leen wàllu yokkute Le Soleil xëyee nataalu njiitu réew mi mu ne ci chantier gàddu casque sécurité ba yéenekaay bi ne chantier bu bees mooy plan bi jëm ci ñoŋal ak suqali mbooleem gox yi ci Sénégal la mu ci jublu mooy fexe ba bool bi dëlle woon fenn fi jeexee fa des rééquilibre maanaam ak yamale amaat ca gox bu ne yëg suqaliku gi Sud Quotidien moom la mu ko gisal njiitu réew mi président Sall mooy ay rendez-vous raté lu jëm ci wàllu gouvernance politique bokk na ci ñu ne jëfandikoo gu bari gi loxol yoon ngir dóori adversaire topp jalgatim koppari réew mi ci rëbb ñi bañ a des ak yeneen ak yeneen ñu jeexale lamb jéeg sunu lamb ak combat yu mag yi Gaston Mbengue fas yéene taxawal ngir amateur yi Sénégal Balla Gaye 2 Gris Bordeaux Eumeu Sène Bombardier yéene kaay bi ne Gaston alxamis tey ji sax dina ci amal ñaari super ndaje sunu lamb ba tey ak lu ñeel Boy Niang ñu ne ginnaaw bi ko Balla Gaye 2 rëccee fa mu jublu léegi mooy ca Tapha Tine